vidéo bi la ñi ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi boutique. est-ce que mos nga xam lan moo waraloon xare Badar mi ngi amoon ci weeru mars ci atu 624 ci calendrier chrétien mu tombeek àjjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci ñaareelu atu gàddaay gi mi ngi amee woon ci benn dun bu nekkoon diggante Makka ak Madinatul Munawwara ci jamono jooju nag ñi ngi ko doon tuddee Yasriba dëgg-dëgg nag lan moo waral guerre bi. ci weeru koor ci ñaareelu atu gàddaay bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yëg ne dafa am benn njëg boo xamante ne dafa jóge Syrie jëm Makkatal Mukarrama te njëg boobu noonu waa Xuraysi ñoo ko moomoon njëg nag li muy signifié ci français rek mooy caravane. ki nga xamante ne nag moo jiite woon njëg bi mi ngi doon wuyoo ci turu Abu Sufyaan ci njëg boobu noonu ñeent fukki soldat la àndaloon ngir ñu koy protéger mais nag dëgg-dëgg njëg boobu kan moo ko financé njëg boobu nag mën nañoo wax ne jullit yi ci boppam ñoo ko financé parce que bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déclaré ne message bi nga xamante ne moom la ko boromam jox ba am ñu commencé di ko gëm ñi nga xamante ne ñoo nekkoon magi Xuraysi yi dañ leen doon sonal ngir ñu génn ci diine l'islam képp koo xamante ne bañ nga nag dañ lay teg fitna dem sax ba ci alal ji nga xamante ne da nga koo yor ñu récupérer ko fitna yi nga xamante ne nag waa Màkka ñoo ko doon teg jullit yi ci jamono jooju te yonent bi sax mucc ci woon loolu moo waraloon suñu borom digal yonent bi ne ko jógeel Màkka nga dem Madinatul Munawwara mais nag bi nga xamante ne dem nañ bépp bien boo xamante ne amoon nañ ko muy xaalis kër wala beneen matériel ñi nga xamante ne ñoo des Màkka dañ koo téye léegi xaalis boobu nag moom lañ utiliser mu nekk caravane bi nga xamante ne moom lañ yónni woon Syrie loolu moo waral bi nga xamante ne yonent bi yëg na ko mu wax saxaaba yi ne leen caravane boobu noonu suñu alal moo ci nekk dans ce cas là mën nañoo dem pour récupérer ko ci caravane boobu nag wax nañ ne alal ja ca nekkoon war naa toll ci 50 milliers de dinars ay pièces en or ak junney giléem bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na saxaaba yi ngir ñu dem dogale caravane bi wax nañ ne lu ëpp 300 personnes ñoo ko topp ñu war a toll ci 86 muhajirin nag li muy tekki mooy jullit yi nga xamante ne ñoo jóge Makkatul Mukarrama dem gàddaay yi Madinatul Munawwara mais nag ñi nga xamante ne ñoo ci des ñëpp ñi ngi bokk ci ansaar nag li muy tekki mooy jullit yi nga xamante ne ñoo nekkoon Madinatul Munawwara ci ansaar yi 61 ñi ngi bokk ci giiru Aws ak 170 yoo xamante ne bokk nañ ci giiru Xasraj bi ñuy dem nag wax nañ ne ñaari fas kese moo leen topp ak 70 giléem mais nag dañ ko doon awantoo c'est-à-dire kii bu doxee ba sonn ki nga xamante ne moo waroon dafay wàcc ki doon dox yéeg noonu lañ ko doon awantoo bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi bàyyi ko Madinatul Munawwara nag benn waay buy wuyu ci turu Ibnu Ummul Maktum moom la bàyyi ca jàkka ja ak ca dëkk ba ngir mu koy gérer Ibnu Ummul Maktum nag wax nañ ne ab silmaxa la woon c'est-à-dire daawutoon gis mais nag bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yegsi na ba ci makkaan bi ñuy tuddee Ar-Rawha dafa jox ki ñuy tuddee Mus'ab ibnu Umayr drapeau armée bi en même temps aussi mu jël benn drapeau jox ko Ali ibnu Abu Talib mu nekk drapeau muhajirin yi drapeau ansaar yi mu jox ko ki ñuy tuddee Saad ibnul Muhad rax ci doolu aussi mu jël ñaari nit comme espion kenn ki mi ngi doon wuyoo ci turu Basbas ibnul Amril Juhani keneen ki mi ngi doon wuyoo ci turu Adi ibnu Abi Az-Zahba ñaar ñooñu la jël pour ñu dem récolter information yi nga xamante ne mooy jóge ci caravane boobu bi nga xamante ne loolu am na nag Abu Sufyaan mi nga xamante ne moo jiite woon caravane bi dafa yëg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na Madinatul Munawwara ànd ak benn armée boo xamante ne li ko tax a jóg mooy mu dogaale caravane bi te moom ci jëmi boppam dafa amoon responsabilité protéger caravane bi ba yóbbu ko Makkatal Mukarrama te benn problème du ci am bi nga xamante ne loolu am na nag Abu Sufyaan dafa yónnee ku ñuy tudde Damdam ibnul Amrul Xifaari ngir mu dem Makkatal Mukarrama signalé waa Xuraysi que ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na Madinatul Munawwara ànd ak benn armée boo xamante ne alal ji nga xamante ne moo nekk ci caravane bi moom la bëgg a récupérer bi nga xamante ne joxe ne information boobu nag waa Xuraysi dañoo jaxasoo ci saay si ñu commencé di dajale armée bépp giir boo xamante ne nekk na fa rek wax nañ ne génn na ci ay waxambaaneem ay soldats ngir ñu dem protéger alal ji nga xamante ne moo nekk ci caravane bi à l'exception bien sûr de Banul Adi wax nañ ne moo nekk benn giir bi nga xamante ne yónnewut armée mais nag bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg na ne waa Makkatal Mukarrama ñi ngi dajale benn armée ngir ñëw dal ci kawam dans ce cas la situation bi dafa changé parce que ba ñuy jóge Madinatul Munawwara préparé wuñ woon ngir mën a guerre ak armée Makka c'est-à-dire ñu war a jàkkaarloo ak armée bi nga xamante ne moo ëpp doole ci zone boobu li nga xamante ne moo leen taxoon a jóg rek mooy ñu dogaale benn caravane boo xamante ne benn waay moo ko jiite bu ànd ak 40 soldats mais nag naka jekk moom dafa nekkoon koo xamante ne toujours daf doon diisoo ak i saxaabaam bi loolu amee nag situation bi changé mu laaj saxaaba yi ban décision lañ war a jël mais nag faaw ñu préciser bien sûr que ne ci ñoom am na ci ñoo xamante ne amoon nañu intention jàkkaarloo ak Xuraysi guerre ak ñoom mais am na ci ñeneen ñoo xamante ne aussi amuñu woon intention guerre parce que bi ñuy génn préparé wuñu woon ngir daje ak armée bu toll nii bi nga xamante ne loolu am na nag am ku jóg ci saxaaba yi wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi seede ci yàlla ne Xuraysi mii nga xamante ne ñoo dajale armée bëgg a dal ci suñu kaw day ay tooñkat lañ comme que naagu nañ ci doole ji nga xamante ne am nañ ko ba benn armée mosta am ndam ci seen kaw maa ngi seede ci yàlla ne depuis ñu nekk ci seen réer gi ba tey mënuñoo fexe ba gindi ko maa ngi seede ci yàlla ne doole ji nga xamante ne yor nañ ko jàpp nañ ne kenn mënu leen a téye
moo xam muy tey wala ëllëg yàgg dinañ mos a dal ci sa kaw. dans ce cas là nag mën ngaa waajal sa bopp te jël matukaay yi nga xamante ne moo war. bi nga xamante ne loolu am na muhaajiruuna yi c'est-à-dire ñi nga xamante ne ñoo jóge Makkatal Mukarrama gàddaay dem Madina ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ànd ak yow ak lépp lu mën a xew. mais nag ba tey am na ñu waxagul ñooñu ñooy lansaar yi c'est-à-dire ñi nga xamante ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk si Madinatul Munawwara. mais nag faaw ma préciser encore une fois que ne laataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ñi nga xamante ne ñoo di waa lansaar c'est-à-dire waa Yasriba muy Madinatul Munawwara bien sûr dañoo ne woon yonent bi fekk yaa ngi nekk biir Madina dinañ la protéger ba dara du la jot. mais nag bi situation bi xewee bien sûr nekkuñu Madina dañoo nekk ci biti Madina. question bi nag mooy est-ce que dañ koy protéger bu nekkee Madina kese wala même bu fekkee dafa nekk ci biti aussi protection boobu dafay valable. loolu nag moo waral bi nga xamante ne muhaajiriin yi wax nañ ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon déglu ñi nga xamante ne ñoo di waa lansaar ñoom aussi ñu joxe seen point de vue. bi nga xamante ne loolu am na nag kenn ci waa lansaar muy wuyoo ci turu Saad ibnul Muhaad jóg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbaadu da ngaa njort ne waa lansaar dañ lay protéger seulement bu fekkee da ngaa nekk ci biir Madina. mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demal fu la neex xeexal ak ku la neex jàmmaarloo ak ku la neex suñuy alal yaa ko moom mën nga cee jëfandikoo nu mu la soobee ñi ngi lay seedal ci yàlla ne bépp ndigal boo xamante ne jox nga ñu ko rek daañu ko jëfe. mu ne ko yow yonent bi yàlla bi même bu fekkoon dem nga ba biir ka sax dinañ la topp ànd ak yow duñu tàyyal duñu yokkat duñu bokk aussi ci ñiy jàmbat. Birke nag wax nañ ne benn vallée la boo xamante ne digganteem ak Makka war naa toll ci 600 kilomètres mi ngi nekk plus précisément ci suddu Makka. mu gën a jege aussi côte yi nga xamante ne ñoo nekk ci mer Rouge. moo tax mu ne ko même bu fekkoon xuus nga géej gi sax dinañ ko xuus ànd ak yow. bi nga xamante ne loolu am na nag benn waay buy wuyoo ci turu Miqdaad al jàpp ko mu jóg ne yow yonent bi yàlla bi ñi ngi lay waatal ci yàlla ne duñ la wax benn yoon la gaa yi Moussa yi waxoon yonent yàlla Moussa. wax nañ ne bi nga xamante ne yonent yàlla Moussa toll na ci situation bi nga xamante ne moom la yonent bi toll bi mu waxee ay nitam nañu dem xeex ay nitam dañ koo ne demal yow ak sa borom nga xeex ñun dey ñi ngi fii toog du ñu ànd ak yow xeex moo xam ci sa wàllu ndeyjoor wala sa wàllu càmmoñ moo xam ci sa kanam wala ci sa ginnaaw xalaatuñu ko demuñu fenn xeex ñu ngi fii nii toog. Miqdaad wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waatal nañ la ci yàlla ne duñ la wax mukk li nga xamante ne moom la gaa yi Moussa yi waxoon yonent yàlla Moussa alayhi salaam. bi nga xamante ne déclaration yooyu jóg na nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xelam dafa gën a dal xol bi aussi gën a feex mu wax aussi que ne toogaay amatul mën nañoo dem directement fi nga xamante ne moo di teenu Badar yi. mais nag bi nga xamante ne situation bi yëpp mi ngi xew Abu Sufyaan benn objectif kese la amoon muy naka la mën a def ba rëccee armée yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu moo tax muy choisir naa jël yoon bi naa bàyyi yoon bi naa tegg yoon bi fii laa jaar naa jaar fii ba sax wax nañ ne dafa jël yoon yi nga xamante ne ñoo féete ci côte mer Rouge. noonu la def ba finalement mu mujj mucc ci armée yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi nga xamante ne loolu am na nag Abu Sufyaan dafa bind waa Makkatal Mukarrama ne leen dans ce cas là nag mën ngeen a bàyyi lépp mu sedd parce que benn objectif moo taxoon ma woo leen mooy caravane bi nga xamante ne suñuy alal ñun ñëpp moo ci nekk ñu protéger ko comme que caravane bi rëcc na nag dellu leen Makkatal Mukarrama ngeen xaar ma maa ngi ñëw. bi nga xamante ne lettre bi yegsi na nag mi ngi fekkoon armée Xuraysh ñu toll plus précisément fi ñu tuddee Juhfa. dans ce cas là ñu leen lettre bi ne Abu Sufyaan mucc na kon nag mën nañoo jël suñu bagage ñu dellu ñibbi Makkatal Mukarrama. mais nag li wolof di wax rek baadoola moom bu fekkee dafa gis gàcce fekk yëggu fa rek du am jàmm. Abu Jahlin mu nekkoon ki nga xamante ne moo jiite giir gii ni di Banul Maxzum mu jóg def benn déclaration ne maa ngi wàcc yàlla gi nga xamante ne moom laa gëm duñu dellu benn yoon fekk yëguñu Badar. nañu dem ba Badar ñu tàllal suñu ay xayma ñi nga xamante ne ñoo doon jóge ci dëkk yu bari duñu fekk si mën ñoo nganale sax loolu day bu ñu ko defee dina gën a tax képp kuy arab respecté ñu. bi loolu amee benn waay buy wuyoo ci turu Axnaas ibnu Shurayx mu nekk ki jiite giir gi nga xamante ne moo di Banu Zuhra mu ne leen li nga xamante ne moo waraloon ñu bàyyi ko Makkatal Mukarrama mooy ñëw ngir protéger suñu alal comme que suñu alal mucc na nag dans ce cas là dem fi nga xamante ne moo di Badar amatul njariñ yéen samay nit li nga xamante ne moom laa leen di digal de mooy ñu dellu fi nga xamante ne foofu lañ jóge woon mooy Makkatal Mukarrama. mais nag bi nga xamante ne wax na loolu ñu bari dégluwuñu ko mu ànd ak ñi nga xamante ne ñoo bokk ci giiram ñu ñibbi Makkatal Mukarrama ci geste boobu nga xamante ne def na ko wax nañ ne bi nga xamante ne guerre bi jeex na bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom lañ gën a wekk ci Makka en même temps aussi mu bokk ci ñi nga xamante ne dañoo gën a rafetlu seen xalaat parce que li nga xamante ne wax na ko mooy ñu dellu Makka bu fekkoon ne jëfe nañ ko ñi nga xamante ne ñoo war a faatu après ci guerre bi du am. mais nag ni ma leen ko waxee sànq moom baadoolo bu fekkee dafa jub gàcce fekk yëggu fa rek du am jàmm. mais nag nekkutoon dal xanaas kese moo bëggoon a dellu même ñi nga xamante ne dañoo bokkoon ci famille bi nga xamante ne foofu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk aussi ak ñenn ci waa Xuraysh si bëggoon nañoo dellu mais nag Abu Jahlin daf ne du ci dal mu ne leen amul problème man maa leen di garantie nañu dem ba Badar bu ko defee ñu noos takk fa suñu ay xayma loolu day bu ñu ko defee dina bokk ci lii gën a tax
arab yi respecté ñu. bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak armée bi nga xamante ne ñoom la àndaloon yegg si nañ ci teen bi njëkk ci Badar, yonent bi dafa laajte fan la ñuy campé. bi mu laajtee benn waay buy wuyoo ci turu Xubaab ibnul Mudhir ne ko yow yonent bi yàlla bi, xam naa makkaan bii ñu nekk aussi xam naa aussi teen yi nga xamante ne ñoo fi nekk. jàpp naa ne de bu ñu demee ci teen yi nga xamante ne foofu la ndox mu neex mi nekk, bu ko defee ñu jël ca ndox ma li nga xamante ne moom lañ soxla ñu jëfandikoo ci, en même temps aussi ñu root ay mbuus yoo xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ci biir guerre bi. bu ñu ca noppee aussi ñu sakk teen yi, duñu yem ci sakk ko, mais en même temps aussi dañuy teg ñoo xamante ne ñooy protéger teen yi. bu ko defee ñun bu fekkee ne mar nañ dinañ mën a naan, mais aussi ñi nga xamante ne ñoom la ñuy geeral bu fekkee mar nañ ñoom duñu mën a naan. te loolu bu ñu ko defee bien sûr dina nekk loo xamante ne ñun dinañu may doole, mais ñoom aussi dina gën a néewal seen doole. mais nag fii encore une fois dañ fay remarquer modeste bi nga xamante ne nekk na ci jëmm ju tedd ji nga xamante ne moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. donte ne aussi moom la suñu borom yónni, donte ne aussi Jibril ci moom lañ ñëw di ko jox wax ji nga xamante ne moo gën a tedd ci wax ji muy alquranul karim, donte ne aussi xam-xam bi nga xamante ne nekk na ci moom nekkul ci kenn ci mbindeef yi. loolu terewul toujours daf doon diisoo ak saxaaba yi nga xamante ne ñoom la doon àndal, c'est-à-dire nekkutoon koo xamante ne dafa doon taxaw ne man maay joxe ndigal maa xam lépp, non non, mais toujours daf doon diisoo, toujours aussi daf doon wàcc boppam ci kanamu saxaaba yi nga xamante ne ñoom la doon àndal. mu nekk encore une fois benn jikko boo xamante ne ku nekk ci ñun war na ko jàng ci jëmm ju tedd ji nga xamante ne moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi nga xamante ne na Xubaab wax na loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi def na toogaay amul, dans ce cas là mën nañoo dem directement pour njëkk noonu yi ci teen bi. en même temps aussi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni Ali ibnu Abi Talib, Saad ak Az-Zubayr ngir ñu dem gëstu ji information ci armée Xuraysi bi nga xamante ne ñoom la ñuy dégg. bi nga xamante ne dem nañ ba dellu si dañoo àndaale ñaari jaam yoo xamante ne dañoo bokk ci waa Xurays. bi nga xamante ne saxaaba yi laaj nañ leen nag ne leen yéen ay ñan, dañ leen ne ñun ñooy ñi nga xamante ne ñooy nandal waa Xurays, c'est-à-dire armée bi nga xamante ne ñoo jóge Màkka, ñun ñoo leen di nandal ci wàllu ndox. bi nga xamante ne loolu am na nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu laaj leen ne leen ana waa Xurays, ñu ne ko ñi ngi ci ginnaaw dun bi. yonent bi aussi laaj leen beneen question ne leen ñaata la ñu toll, ñu ne xamuñu ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam encore une fois ne leen bés bi yàlla sàkk ñaata giléem la ñuy rey, ñu tontu yonent bi ne ko 9 wala 10, c'est-à-dire juróom-ñeent wala fukki giléem la ñuy rey bés bi yàlla sàkk. ci saa si rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kon day ñi ngi toll entre 900 ak 1000. mu nekkaat beneen forme boo xamante ne dañ ciy comprendre intelligence bi nga xamante ne moo nekkoon ci jëmm ju tedd ji nga xamante ne moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax nañ ne ci guddi googu noonu suñu borom dafa wàcce taw bi nag bu fekkee ci côté jullit yi dafa nekk xéewal, nekk naataange, ñu sangu ci, en même temps aussi besoin yoo xamante ne dañ koo amoon ci ndox ñu mën ko ci résoudre. rax ci dolli aussi taw bi gën a nooyal suuf si ba jullit yi mën cee dox ndànk pour mën a yegg ci Badar. mais nag bu fekkee ci côté ñi nga xamante ne ñoo di waa Xurays, taw bi daanaka mën naa ne dafa nekk musiba ci ñoom, daf leen a sonal, en même temps aussi mu ànd ak ngelaw lu bari ba mënuñoo avancer ngir jiitu jullit yi Badar. loolu aussi mu nekkaat beneen forme boo xamante ne suñ borom ci boppam moo ko dimbalee jullit yi. wax nañ ne ci diggu guddi gi ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam egsi ci fi nga xamante ne foofu la leen Xubaab waxoon pour ñu camper fa. bi nga xamante ne yegsi na nag ci saa si dañoo jëfandikoo ca ndox ba jël li nga xamante ne moom lañ ci soxla bañ pare ñu sakk teen ba. en même temps aussi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu defal ko fa benn xayma boo xamante ne dafa sute woon ci benn dun boo xamante ne dafa doon tiim soldats yi bu fekkee dañuy guerre. en même temps aussi muy gis situation bi nga xamante ne foofu la guerre bi toll, bu ko defee aussi muy joxe ay signes yoo xamante ne signe de tactique la ci biir guerre bi. ci moment boobu nag daje mi ngi waaj a am, parce que armée bi nga xamante ne moo di armée waa Xuraysi mu jógee Makkatal Mukarrama aussi yegsi na, ñaari armée yi daal di jàkkaarloo. bi loolu amee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati ay ñaari loxoom daal di ñaan suñu borom. yow suñu borom Xuraysi de ñëw nañ, nekk ñu rëy, nekk ñu bew, nekk ñoo xamante ne aussi dañuy rëylu ci sa kanam. li nga xamante ne day moo leen yëkkati moo ñu faagaagal yónnente bi nga xamante ne yow yaa ko yónni. yow suñu borom maa ngi lay ñaan ndimbal gi nga xamante ne moom nga ma digoon nga jox ma ko. yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga bañ maa seetaan benn yoon, maa ngi lay ñaan ndimbal gi nga xamante ne moom nga ma digoon nga wàcceel ma ko ci bés bi. bi nga xamante ne loolu am na nag Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu dafa ñëw ba ci moom ne ko yow yonent bi yàlla bi maa ngi waat ci suñu borom mi nga xamante ne sama bakkan mi ngi ci loxoom que suñu borom du la seetaan benn yoon. maa ngi lay waatal ne ndimbal gi nga xamante ne moom la suñu borom diggoon dina la ko jox. mais nag nekkutoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese moo doon ñaan, même aussi saxaaba yi dañ doon ñaan ngir suñu borom dimbale leen. parce que faaw ñu préciser encore une fois que ne armée jullit yi ñi ngi tolloon entre 313 bu fekkee ñi nga xamante ne ñoo di yéefar yi nag war nañu toll ci junne.
imaginez encore une fois armée boo xamante ne dafa toll ci 1000 personnes ak armée boo xamante ne ñoo toll ci 313 ñu war a daje daanaka mën naa ne doole yi tolluwuñ te booy seet sax armée bi nga xamante ne moo di armée yéefar yi toll na 3 fois armée jullit yi. rax ci doolu aussi bi nga xamante ne yéefar yi ñi ngi ñëw dañoo préparé wu ngir ñëw guerre jullit aussi bi nga xamante ne ñi ngi génn Madinatu Munawwara préparé wuñu woon ngir guerre dañoo préparé woon simplement ngir dogaale benn caravane boo xamante ne 40 personnes moo ca nekkoon mais nag suñ borom daal di changer situation bi au lieu de 40 mu nekk 1000 personnes. dans ce cas là nag ñu toll ci situation boo xamante ne bu critique la bi nga xamante ne loolu am na pour suñ borom dalal xelu jullit yi dafa wàcce ñaari malaaka yi nag biñ ñëwee li ñu wax mooy lan mooy dañ fay nekk ngir def ak tiitaange ci xolu yéefar yi. yemuñ ci loolu aussi ñu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam que ne 1000 malaaka ñi ngi wàcc mu nekk benn renfort boo xamante ne dañuy dimbale jullit yi ci bataille bi nga xamante ne moom la ñu war a mëne. mais nag loolu terewut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam encore une fois dafa continuer di ñaan boromam encore une fois wax nañ ne dafa toog ci benn garab di toroxlul boromam di ko ñaan encore une fois suñ borom ndimbal li nga xamante ne moom nga ma digoon parce que dafa comprendre que ne bu fekkee ne armée bi nga xamante ne moo jógee Xurays daan na armée jullit yi dans ce cas là l'islam dafay fay ba faaw. xare Badar tombé ak bien sûr bésub àjjuma ci ñaareelu atu gàddaay gi. ñu xëy suba nag ñaari armée yi jàkkaarloo bien sûr mu war a nekk la première bataille boo xamante ne jullit yi ñoo koy séq ak yéefar yi. mais nag dafa bokkoon ci aaday arab yi bu fekkee guerre dafa am balaa ñaari armée yi di daje ñu def benn duel nag c'est-à-dire kii dafay génn kenn ci arméem beneen armée bi aussi génn ci kenn bu ko defee ñu daje ñu xool kan moo mën balaa guerre bi di commencer. bi nga xamante ne loolu am na benn waay buy wuyoo ci turu Utba ibnu Rabia nekk benn chef ci giiru arab yi daal di génn ak benn frère am buy wuyoo ci turu Shayba ibnu Rabia ak doomu Utba muy wuyoo ci turu al-Walid ibnul Utba ñett ñi ñoo génn ngir commencer duel bi. mais nag bien sûr ñu ngi génn ci armée Makka bi c'est-à-dire armée Xuraysi bi ñu wax jullit yi ne leen génn leen bu ko defee ñu def duel. bu fekkee ci côté jullit yi nag benn waay buy wuyoo ci turu Abdallah ibnu Rawaha ak keneen kuy wuyoo ci turu Awf ibnul Afra ak frère am muy wuyoo ci turu Muhawid ibnul Afra ñoo génn jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoo génn ci Makka ngir ñu daje. mais nag faaw ma préciser encore une fois que ne ñett ñi nga xamante ne ñoom laa mujjee lim ñëpp dañoo bokk ci waa Lansar c'est-à-dire ñi nga xamante ne ñoo dëkk Madina. bi loolu amee ñi njëkkoon a génn ci armée bi dañ leen a laajte ne leen yéen ay ñan ñu tontu leen ne leen ñun ñooy waa Lansar. waa Makka tontu leen ne leen yéen de nit ñu baax ngeen nit ñu tedd ngeen mais nag suñu jarbaat yi nga xamante ne ñoo jóge Makka ñoom lañu soxla ngir def ak ñoom duel. bi nga xamante ne loolu am na nag waa Makka ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñun jotewuñu dara ak waa Madina bay xeex ak ñoom yéen lañ joteel génnal ci yéen suñu jarbaat yi ñu xeex ak ñoom. bi loolu amee yonente bi génne doomu bàyyi taxam bii nii di Ali ibnu Abu Talib ak bàyyi taxam bii nii di Hamza ibnu Abu Muttalib ki leen ñetteel mooy Hubayda ibnul Haris. bi nga xamante ne nag duel bi commencé na Ali ibnu Abu Talib dafa jàkkaarloo ak al-Walid mais wax nañ ne ci temps bu gàtt Aliou daf ko terrassé mais nag Hamza bàyyil mu sedd wax nañ moom aussi ci minute yu gàtt dafa terrassé Utba mais nag bi nga xamante ne Hamza pare na ci Walid dafa dem fekk Sayba fa mu nekk mu terrassé ko moom ci boppam mais nag Hubayda wax nañ ne tànk bi dañ koo dagg. bi loolu amee aussi bi guerre bi weesoo temps bu gàtt la ci teg daal di wuy ji boroomam radiyallahu anhu. bi nga xamante ne duel bi jeex na nag armée jullit yi ak armée yéefar yi daal di daje fett yi commencé di dalante jaas yi di dalante jullit yi di xeex ak yéefar yi di ci wane jàmbaar goo xamante ne bu exceptionnel la. ñetti téeméeri nit daje ak junney nit ci bésu Badar. bi loolu amee nag teewul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi continuer encore une fois di ñaan boromam encore une fois muy ñaan boromam ndimbal ak victoire bi nga xamante ne diggoon nga ma ko. guerre bi di continuer fett yi di dal jaas yi di dal. finalement ñaan gi nga xamante ne yonente bi mi ngi ko doon ñaan ak li nga xamante ne suñu borom diggoon na ko mu jox ko armée jullit yi tolloon ci 313 personnes gagné armée yéefar yi nga xamante ne tolloon na ci junney nit ak lu teg. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak armée bi tolloon ci 313 personnes gagné armée bi nga xamante ne moo gënoon a puissant ci monde arabe. jullit yi rey ci yéefar yi lu toll ci 70 jàpp ci ñoom aussi ñu bari. bu fekkee ci julliti moom 14 saxaaba lañ ci faat bu ñu demee ci muhaajiroona yi juróom-benn ñoo ci ñàkk seen bakkan bu ñu demee ci giiru xasraj juróom-benn aussi ñoo ci ñàkk seen bakkan bu ñu demee ci giiru awsu ñaar ñoo ci ñàkk seen bakkan. mais nag mën naa préciser encore une fois que ni ponkal yi nga xamante ne ñoo jiite woon yéefar yi ku ci mel ni Abu Jahl ak Umayya ibnul Xalaaf ñu bokk ci ponkal yi ñoom aussi daanu nañ ci xare boobu nga xamante ne mooy ghazwatu Badrinil Kubra. lu toll ci 313 personnes kese daaneel armée boo xamante ne mat na leen 3 fois. mu nekk loo xamante ne
lu incroyable la ci jamono jooju. bala may continuer vidéo bi encore une fois ma fàttali la ko mu nekk suñu partenaire bu fiable agence immobilière Diaspora Sopp Nabi. bu fekkee da nga am kër bëgg ko lu ko tabaxal wala sax nga bëgg kër bëgg parcelle yu yaatu en même temps aussi mu tegu ci këyit yu wóor yu leer naññ mën nga leen a contacter numéro bi moom ngay am bien sûr ci commentaire bi. bu fekkee aussi seetaan nga vidéo ba ci fin bi dinaa la fa defal seen vidéo boo xamante ne boo ko seetaanee di nga comprendre bu baax a baax activité yu am solo yi nga xamante ne dañ koy amal agence immobilière Diaspora Sopp Nabi. bi nga xamante ne guerre bi jeex na nag yéefar yi nga xamante ne ñoo faatu ci guerre bi wax nañ ne dañ leen dugal ci benn fosse. bi nga xamante ne dugal nañ leen ca fosse ba nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ba ci ñoom mu ne leen ay waay yéen a bew yéen day yéen nit ñoo xamante ne jëflante ngeen jëflante gu ñaaw jëmale ko ci seenu yonent. yéen a wax ne man du ma waxkatu dëgg te pourtant am na ñu ma dëggal de yéen day yéen a ma weddi nit ñi dëggal ma yéen a ma génne nit ñi fat ma yéen day yéen a ma bàyyi wan ma ginnaaw nit ñi dëgmal si ma yéen a ma génne ci sama dëkk nit ñi fat ma. yonent bi yemul ci loolu daf leen a woo encore une fois ne leen yow Utba ibnu Rabi'a yow Shayba ibnu Rabi'a xam ngeen ne li leen yàlla digoon dëgg la te jot ngeen ci man day li ma yàlla digoon dëgg la muy ndimbal lii jot naa ci. bi nga xamante ne loolu am na nag Omar ibnu Xattaab dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonent bi yàlla bi naka ngay waxee ak nit ñoo xamante ne dañoo faatu. yonent bi ne ko maa ngi waat ci suñu borom mi nga xamante ne sama bakkan mi ngi nekk ci loxoom ka ne ñoom ñi gënoo leen a dégg li nga xamante ne moom laa leen di wax. mais nag dafa fekk ne mënuñoo tontu question yi nga xamante ne moom laa leen di posé. bi nga xamante ne guerre bi weesu na nag ba am ñetti fan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dans ce cas nag mën nañoo dellu fa ñu jóge woon muy madinatul munawwara. wax nañ nag ne ci yoon bi ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam partagé li nga xamante ne moom lañ gañe woon ci guerre bi mu nekk ay matériel wala peut-être ay jur wala leneen. mais nag am na ci ñaar ñoo xamante ne moom yonent bi mu leen jàppee dafa wax ñu faat leen kenn ki mi ngi doon wuyoo ci turu an-Nadar ibnul Xaaris keneen ki Uqba ibnul Abi Muhayt. li nga xamante ne nag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu faat leen mooy ñoom ci boppam dañoo faatoon ay jullit avant jullit yi di gàddaay en même temps aussi bi nga xamante ne jullit yi nekk nañ màkk avant ñuy gàddaay dañ leen doon sonal rax ci doole aussi daan leen teg mbugal yu tar loolu moo waral bi nga xamante ne yonent bi jàpp na leen mu wax ñu faat leen. armée bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaneel yéefar yi nga xamante ne ñoo dëkkoon di leen tooñ jamono ji nga xamante ne ñi ngi nekkoon màkkatal mukarrama. l'islam daal di jóg drapeau l'islam aussi daal di yëkkatiku mu bokk ci guerre yi nga xamante ne ñoo gën a am importance muy ghazwatu badrinil kubra. xare badar nekk guerre boo xamante ne bi nga xamante ne weesu na nit ñi amaat nañ beneen respect jëmale ko ci jullit ñi encore une fois jëmale ko ci jëmu ju tedd ji nga xamante ne moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lii mooy histoire xare bi nga xamante ne moo di ghazwatu badrinil kubra. bu fekkee aussi erreur am na ci peut-être ci ni nga xamante ne dañ koy prononcer baat yi parce que bu fekkee source yi da nga koy jëlee ci français bëgg ko traduire encore une fois ci langue arabe léegi-léeg maxaarijul xuruf bi mën naa nekk problème mais nag yéen bi mooy expliquer leen li nga xamante ne moo di ghazwatu badrinil kubra. lépp loo xamante ne jub na ci kàddu yi nag duñu ci dara ñu ngi koy santé suñu borom lépp lu ci dëng aussi doomu aadama lañ kese maa ngi koy jégalu encore une fois. bu dee gan nga maa ngi lay invité nga abonné ci canal bi bu fekkee aussi yàgg nga di ma suivre maa ngi feddali encore une fois sama cofeel jëmale ko ci yow wa axiru dawaana an alhamdulillahi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité ay produits de classe ay produits de marque ay produits de dernière génération yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi disponible na ci Nabi Boutique bépp façon crème de aloe vera moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita active bàyyiwul dara yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku contactel Nabi Boutique même su fekkee da nga bëgg a perte poids jarul ngay régime contactel Nabi Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la contactel Nabi Boutique numéro de téléphone 0039 375 735 34 51 ma baamtu ko 0039 375 735 34 51 moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal bul hésiter contactel Nabi Boutique avec Nabi Boutique aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yi. ñëw leen bindu kër yi pare na. Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi di expert en transactions immobilières leader dans le secteur de l'immobilier fii ci Thiès moo leen di proposer 5 volets de service la vente et l'achat de terrain la construction et la vente de villas type F2 F3 la gestion de biens immobiliers la promotion immobilière et la consultance qu'il s'agisse d'achat ou de vente de terrain yaa xam da ngay jënd terrain wala da ngay jaay terrain yaa xam da nga am ay terrain yu bëri bëgg ñu liggéeyal la
ko da nga bëgg kër F2 wala F3 xoolal agence Diaspora Sopp Nabi ñoom kat dañoo am une maîtrise du marché am connaissance du marché local war la mën a guider taxawu la jàppale la ci say projet à l'agence immobilière Sopp Nabi nous nous engageons à vous apporter un suivi de qualité de la réactivité et de l'honnêteté pour que votre projet devienne une réalité afin de vous proposer la solution immobilière répondant au mieux à vos besoins et aspirations. L'agence immobilière Diaspora Sopp Nabi prend le temps de bien vous connaître afin de vous permettre de faire le meilleur choix adapté à votre situation. képp koo doon bëgg terrain bëgg suuf bëgg kër wala nga am ay terrain bëgg ñu jaayal la ko loolu suñu liggéey la te dañ ci honnête lool mën ko lool ñëpp ràññee ñu. Nous sommes sur les 2 voies de Nguent à l'immeuble Sopp Nabi villa numéro 107 à quelques mètres du rond-point de la ZAC de Nguent mën nga ñu woo ci 77 094 83 30 77 094 83 30 ou le 77 244 15 45 77 244 15 45 agence immobilière Diaspora Sopp Nabi dama leen a naw jox leen seen cër respecté leen ndax seen liggéey bu set te sell